salaamaaleykum gars yi jaar nañ leen tey seen vidéo tey Dame Mbodj la mu yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci TFM ak Bouba Ndour mi directeur du programme mu yëkkati ay kàddu yu am solo nag jaglal ko ci gis-gisam ni mu ko gisee ak position bi mu taxawee ak kàddu yi muy yëkkati fan yi di ko jëmale ci gouvernement Macky Sall bi ba tey mu ñëwaat ci dialogue bi la fa génnee ci diggante kii di Khalifa Sall ak Karim Wade ne niñ leen fas yéene dindile daan yi leen daanoon ba ñu war a bokkaat mu andi ci ay xalaat yu am solo kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu vidéo bi. gis naa nag benn télévision boo xam ni ka nga xam ne moom mooy directeur des programmes day taxaw di attaquer nguur gi jaay naan non moom guerrier la man leen non ñun xaaruñu ko foofu de xaaruñu ko ci muy attaquer nguur gi de liñ koy xaar mooy téléem comme programme bi moom moo ko yore mu fexe ba mu équilibré ba kenn dootu ko def télé boo xam taxaw di attaquer opposition bi lay doon surtout di attaquer Ousmane Sonko chaque jour kon naxaate bi nañ ko bàyyi taxaw daan non Macky Sall mënta am 3e mandat di xaacu te yow sab télé suba ngoon opposition bi presque ñu ngi leen fay sifaay te da ngay gis nguur gi nekk ci ay caaxaan te doo ko ñemee dénoncé ci sa télé kooku naxaate la sénégalais nag yéen nax leen daa yomb nax leen dafa yomb ay waaji non boo déglu discours am par rapport à quoi discours am ban njëriñ la nekk ci benn émission di attaqué nguur gi loolu mooy la alors que yow sa grille des programmes yëpp dafa favorable nguur gi mais naxaate yi dafa yomb trop quoi sénégalais yéen tamit boobu dafa yomb li ñuy demandé mooy na grille des programmes bi équilibré ñuy permettre opposition bi ñuy am temps d'antenne bu yaatu foofu ba noppi ñu bañ a teg seen i chroniqueurs yoo xam suba ngoon ñu ngi ci deru opposition bi di attaqué te nguur gi lu mu mën a def kenn du ci wax genre télé yooyu amul benn njëriñ donc li nga xam ne moo am mooy encore une fois dialogue politique bi man li ma ci gis gàcce la dialogue politique bi li ci am gàcce la ndaxte modification yi nga xam moom la ñu wax ne moom la ñuy def muy L28 L29 pour mën a permettre ñaar ñi nga xam ne ñoom mënuñu woon a nekk candidat surtout muy Karim Wade ak Khalifa Sall ñoom ñaar ñu bàyyi waat leen ñu nekk candidat loolu dil mënu koo gën a rëy beneen bi ñu ni ñoom article 57 bi jotuñ caa yegg maanaam laaluñu ko mais L28 ak L29 bi nga xam ne moo doon tere nit ñi ñoom ñu inscrire wala moo leen génne woon ci liste électorale bi léegi dañ leen di delloo waat ñu ne kon léegi dialogue bi loolu jur na ko ñu ne kon léegi Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom léegi mën nañoo duggaat ci course bi Khalifa Sall nag neewoon na moom na bokk rek nu mu bokkee baax Karim Wade nag dégg naa ñu naan Karim Wade moom daa gagné ndaxte dañuy réviser waat procès dañuy ñëw bëri tappale waa léegi révision procès ci àdduna bi boroom xam-xam yépp nangu nañ ci nekk yoon tëddee ci àdduna bi à chaque fois ci am réew ñu ne dañuy réviser ab procès c'est parce que dafa am lu yees lu ca am bu ca lu yees amul kenn mënu koo réviser waa léegi nañ ma wax procès Karim Wade man nag damay wax ne que procès Karim Wade yàgg na maa wax ne man d'accord ma ci niñ ko defee maanaam CREI renversement de la charge de la preuve maanaam yow nee nañ da ngaa sàcc mais yow yaay andi preuve yi wane ne da ngaa sàcc non man boobu mosuma cee d'accord kon Karim Wade gëmoon naa ni neen ko attee jaarul yoon loolu laa gëm ba tey ji waaye nag dañ koo atte ba wax ne daa randal ay milliards Sénégal te j'en profite pour wax ni seen dialogue bi gis naa ci seen document final bi ñu ne léegi CREI yi dañ koy réformer déedéet réformer lan yéen ngeen jàpp ni tëj ko ci ngeen def fi njombe bu ne ci seen nguur yéen kay bàyyi leen ban atte leen CREI yi ba pare ñuy doo ko soppi CREI yi kay kenn mënu koo soppi CREI yi kay bàyyi leen ko fi noonu rek CREI yi kay moom bàyyi leen ko fi noonu mu nekk une juridiction spéciale boo xam ni day jaay doole di def lu ko neex mun leen koo utiliser jaay ci doole ab candidat ba mënta nekk candidat 2019 ba pare ngeen taxaw yéen
ba koo soppi avant ngeen di dem déedéet da ngeen di bàyyi ban àtte leen ci yéen it CREI yi kay foog ngeen jaar fa les dignitaires du régime du président Macky Sall fokk ñu jaar CREI yi ba pare ba ñoom ñu gis jafe-jafe yi am ci CREI yi ñuy doog a réformer CREI yi mais ci dialogue bi li ma gis ñu bind ko ñoom ci dialogue bi ne dañuy réformer la CREI yi man d'accord ci kooku tegul fenn loolu ay tappale donc la. jërëjëf gars yi ñoo ko déggandoo kaddu yi Dame Mbodj yi point yi mu laal ñett yi ci ëpp solo muy gis-gis bi mu am ci télé yi wala boog ñi nga xamante ni bii dañoo nekk ci média bi en général te am féete moom am na nu mu ci gisee am décision yu mu ci jël kenn ku nekk ak na nga koy jàngate waaye it mu ñëw ci ni ñu fas yéene doxalee procès yi fi amoon di procès Khalifa Sall ak Karim Wade niñ ko fas yéene doxalee ak ni mu ko contré ak it li tukkee ci dialogue bi benn point bu ci am solo nee na muy CREI bi ñu bëgg a amal ay coppeeku mu wax ne nag coppeeku yi moom d'accord ñu amal ko nañ ko bàyyi noonu ba ñoom ñi ko fi defoon ñu àttaleen ci ba ñu xam la mu saf